Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. yaakaar naa la wër yàlla xam na ko rafet naa njort ci yow lool te jommante nga ak kenn di la yaakaaram di tas. nee na nag sëñ bi daana leeralal taalibe yi lan moo di taalibe ne leen ak taalibe yi moo di jëmm ji namm yàlla yi kese bañ a bëgg lu may yàlla te nag li nga xam ne moom la nit aadawoo ci lekk na mu bëgg a lekke ak naan nu mu bëgg a naane ak jaxasoo nu mu bëgg a jaxasoo ak nelaw nu mu bëgg a nelawe yëpp nag mu daal di koy bàyyi xam day jàpp ne léegi yooyu yëpp moom faj ca lor rek lay sañ waaye du ca sañ a weesu faj lor ki buy lekk balaa lekk day xiif bu wér te balaa rekk bàyyi buy naan balaa naan day mar bu wér te balaa maan di bàyyi wàllu jaxasoo bi itam muy moytu bépp jaxasoo boo xam ne mën naa ñàkk te amul njariñ wàllu nelaw itam muy nelaw rek lu yem ci moom loo xam ne dana mën a sàmm wéru yaramam waaye sëñ caa weesu loola ab taalibe daal noonu lay tàmbalee mbiram su maru jooxoo topp delloom ga nag ilal mu otaadi jëm ci la ñu baaxoo xabla wusoolihi njëkk àggam ga kal irtidaadi mi ngi mel ni ki am murtad nee na nag taalibe bi bu tàmbalee sóobu yoonu yàlla bay moytu la mu war a moytu la ci gën rek mooy amuk dogu mooy rek ba àgg ak jàmm waaye nag bu wàññi koo mel ni nit ñi tàmbalee lekk na ko neexe tàmbalee naan na ko neexe tàmbalee jaxasoo na ko neexe boobaa daal nee na nit yàlla yi moom loolu day rëy fi ñoom lool ba mel ne ak murtat maanaam génn ci lislaam bu dee nitu kese sax moom du tax mu doon dëgg-dëgg génn ci lislaam waaye ñoom daal nit ñu baax ñi moom sóobu yoonu yàlla ba ci biir nga wàññi ko moom dafa rëy ci ñoom lool way wow nag moo tënk ak taalibe ab taalibe nee na moom ngërëmul yàlla doom lay wut du soxla leneen du geesu leneen nga xam ne ab taalibe fu mu tollu day sax ci waajib ak man doob waaye lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib mbaa loo xam ne yàlla taamuwu ko sax da koy sori fu mu toll sëñ bi sax nee na bokk na ci fa mu leerale melaw taalibe ak it waxaale fa ànd ak ña àgg na muy tax àgge ak ànd ak ku àggut na muy xañe ak àgg yëpp nee na wax na ko ci bëy yi nga bëgg a dégg tàmbalee ko ci melaw taalibe daal mooy du bëgg lu may yàlla day bàyyi lépp luy bëggu boppam bëgg yàlla yi kese bañ caa rax dara nee na ku bëggul lu may yàlla wutul lu may yàlla dana àgg ci yàlla ba noppi nag yàlla jox ko lépp lu baax mu téye nee na ku jàpp na ji sëriñ boo xam ne àgg na da nga àgg insha allahu waaye nag ku jàpp ci koo xam ne àggutam du la mën a àggale sëriñ bi daa bokk ci ñi wax ne wut ab sëriñ bu la teete ci yoonu yàlla mënta ñàkk mu ne nag koo xam demoo fi ab sëriñ mu teetale ci yoonu yàlla boo tuur rek da nga sonn te doo àgg ndax seytaane jekku la da yomb koo wutu sëriñ rek seytaane mooy fexe ba sot ku sëriñam di ko womat bu ko yëgee bu ko yëgut am na ñu ne nag mën ngaa topp rek ci alxuraan ak sunna bañ a dem ci benn sëriñ waaye nee nañu booy sóobu yoonu yàlla di sell ka rafetal day bari yu lay feeñ yoo xam ne boo àndeek sëriñ mat ci yoonu yàlla moo lay xamal pakk yi ba dara lu fil ba teelaa àgg te boo ànd ak moom nag mën ngaa gis dara defe ne àgg nga te fekk ne àggoo far ci jaare yàqule nee na sëriñ dëgg-dëgg moom day teg tànkam fa yonante bi tegoon tànkam nga xam ne boo ko toppee rek topp nga yonante bi kon nag sëriñ dëgg-dëgg moom bu la yàlla booleeg moom lu mu la digal daal taxawal tem ci def ko lu mu la aay itam fexeel ba bul ko jege fexeel ba itam lépp li tax nga am gërëm rek bu ca dàcc bu ca tàyyi ba tey sëñ bi wax na melo yi nga xam ne mooy tax a doon murid saadiq nga xam ne ku fexe ba amee melo yooyu rek daal di am yëpp yiw ci àdduna ak àllaaxira
mu daldi ne melo yi murid sadiq day yent yi la te daa ko woy ndax bañ kenn waru ci defe ne moom ci boppam moom la te doonu ko mbaa mu jàppi ko keneen te fekk na kooko it doonu ko bi ci jëkk mooy nee na nga bëgg sa sëriñ te yàlla dong tax nga bëggoo ko ngir dara lu may yàlla ñaareel ba mooy lépp lu mu la digal rek nga taxaw temm ci def ko ñetteel ba mooy bañ koo diingat lu mu néew doonte sax ci sa xel xalaat la ndax mën naa am diingatoo ko ci saw làmmiñ waaye yaa ngi koy diingat ci sa xol ak sa xel loolu na koy moytu di ko ñeenteel mooy na bàyyi sëriñ bi di ko tànnal rek fu mu ko jëmale mu jëm fu waaye bu mu jéem a tànnal boppam dara ndax la fa njort ci ne sëriñ bi daal moom fu mu ko jëmale rek foofa la loolaay tax nag mu bàyyee tànnal boppam ci genn wet yent yi daal bëgg sëriñ bi dëgg te yàlla tax lu mu digle nga def ci saasa muy ñaar bañ koo dingat ci genn wet muy ñett ak bàyyee tànnal sa bopp te bàyyi mu lay tànnal fu mu la jëmale nga jëm fa yent yi mooy tax a doon murid sadiq kilifa yu mag ya yeneen yent yi daal moom taalibe bu ko boolee faaw nga àgg ci fa góor yàlla yu mag ya àggoon nee na ba tey dëggam sëñ bi moom daa war a wax jaamu yàlla yi day tax ñu mën a seen borom moo tax kon leeral na ne am na juróom benn yoo xam ne mën naa nekkum ñett diggante jaam beeg boroomam te kon faaw war naa moytu juróom benn yi bala ñoo nekkum ñett digganteem ak boroomam juróom benn yi nag mooy lekk gu bari benn naan gu bari muy ñaar bari jaxasoo ak mbindeef yi ñett bari wax muy ñeent bari nelaw muy juróom ak sàggan nag ci tudd yàlla muy juróom benn yi daal moom nee na ko yóbbu di ko moytu bu baax soo bëggee ma nekk sa borom nga xam ne lekk gi ak naan gi ak nelaw yi yëpp da nga ci faj rek lor ba demee rek ba aajowoo leen dëgg-dëgg facce sa lor daal di bàyyi wax itam mu di ko néewle ndegam du wax ju am tuyaaba ab jaxasoo nag doomi aadama itam mu di ko néewal kem kàttanam ndegam du jaxasoo bu am njariñ farlu itam ci tudd yàlla te moytu cee sàggan ndax jaam bi nee nañu namu sàggane ci tudd yàlla ak fàttaliku ko rek la ko seytaane yi jekkoo mu ne loolu nag mays na koo seete ci Jawaahirul Mahaani bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane moo ko def bari lekk moom bokk na ci gën a aay mën a dox diggante jaam bi borom tax na nee na sax malaaka yi day buñ gisee kuy wut yàlla muy bari ak lekkam dañuy jooy ngir yërëm ko ndax dañuy xam ne daal li mu bëgg moom muy ngërëmal borom ak àgg ca moom mënta ànd ak lekk gu bari gi muy lekk ba tey neen loolu mën nañ ko seeti ci taalif wa tudd Hawaariful Maarif ba tey nee na sëñ bi nee na woon taalibe dëgg day def waxtu mu toll rek def ca lam ci war a def lépp te bañ koo xaare weneen waxtu ndax bu ne daay xaar ba waxtu sàngam xamul ba xam sax dana dund ba ca waxtu woowam déet bu ca àggee itam xamul ba xam ni mu ko jekkoo fi mu nekk dana ko ca jekkoom déet te it bu fekkee waxtu woowu amoon na lu mu ci war a def mu bëgg koo booleeg li mu doon denc ba booba boole ca defandoo ci yaar yëpp itam ñu sotteendoo lu jafe la kon daal taalibe bi dëgg moom waxtu mu toll lu ci war rek mu taxaw temm ci def ko te bañ a séentu nag weneen waxtu loolu ba tey nañu ko seet nee na ci tey bi wax junnatul murid bi yi ma la wax ne sëñ bi daan ko wax taalibe yi lu néew rek ci saa ko doon tibbee nga xam ne bu ma jéemoon a toppatoo wax yu mel noonu bëgg ko indi fii day mujj taalif yi dem ba ëpp ay loxo weesu ni ma ko bëggoon a tollul ndax bu fekkoon ne xamle sëñ bi da di ak géej nga xam ne sama taalif yi moom benn toq dong la ca loolu nag bu ma bëggee topp yu mel nii ma lay wax di ko indi rek day mujj taalif yi yaatu rëy ba ëpp te loolu laa ciy bañ. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.